moo waral mbooloo mu néew mi waaye teewul nag nañ ko daan defee moom lañ koy defee ba tey su amul ak yokk ak wàññi ko amu ci ñu ngi taxaw nag ak koo xamante ni si kenn duutu ko présenté ci biir réew mi muy Serigne Mamour Ndao Baye Fall dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci réew mi ak bitim réew Serigne Mamour bismillah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéenay topp Rafahil TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di leen nuyoo fii ci jumaay Touba kër Cheikh Serigne Touba Cheikhul Khadim fi nga xam ne fii la Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim nekk di fi dundale weeru màgg wi muy weeru koor waaye fi nga xamante ni bi tam fi la ko njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall di fekk si di ko jox liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall la ko Serigne Touba santoon ca njaarim te dinaa ci dëkk incha allah di la ziar bu baax soxna Mame Bousso di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi yëpp ba ci sunu cameraman yeeg ñëpp di sant bu baax a baax nag ci wax dëgg daje gi ñu dajawaat maa yow fii te xam ne gëjoon na ca Masaalikul Jinaan waaye tey sama borom dogal muy ñaareelu jotaay ci sant bu baax a baax di wax ne pël moom boo ko woowee ci góoxum soow moom dana ci sawar moo tax bi nga ma sàkkoo ngir nu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndog yi ma boobaa léegi rek may xaar ngir rek xam naa ne Cheikh Ibrahima Fall moom comme nit ku am alalam danga koy fonk te moom Cheikh Ibrahima mooy sunu gànjar te lëg moom boo ko sànnee ci lay defar nga affaire am moo tax tey nag ñu fas yéene li ñuy tënk lépp jëm ci liggéey bu tedd bi ci weeru koor muy ndog yi lan ndigal la ci maam Cheikh Ibrahima Fall amoon di ko def ndigal loole dafa wéy ba bi jamono xatee fi ne nii xat na wax nga ko mais teewul dañoo wéy di jëfandikoo ndigal loolu ndax ndigal moom su xasee ñëw dañ cey ne ba keroog ñuy wuy ji kañu ko santoon te mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. jaajëf comme na ko Cheikh Ibra daan defee rek noonu lañu wéy di ko defee ba léegi ak soppeeku amu ci ak yokkute rek moo ci am kon Serigne Mamour bala ñuy ñëw ci bisu tey jii ñu taxaw nii rek dañ ñuy dikkal ci cosaanul ndogu yi ndigal li nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall jële woon na ko ci Serigne Touba ne ko bu gan gi di ñëw nga teralal ma ko foofu rek la ñuy dugg si. waa kay soxna Mame Bousso xam nga lii dafa yàgg ndax mag ñi ne nañ njaareem la xewoon la ko Serigne Touba santoon ci atum 1915 am ñu ne 1916 bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyikoo na Thiès ci ndigalal sëriñ bi ngir ñëw dëkk si njaarim ndax Cheikh Ibrahima Fall wax naa ba tàyyi na Thiès la pare woon pour dëkk la tax mooy da daan dànd sëñ bi daawu ko jege xam nga ab sëriñ dee su ko ñuuxu te maam Cheikh Ibrahima Fall da daan dànd sëñ bi mooy fu sëñ bi mas a nekk moom mi ngi feneen di liggéey moom daal li ko daan indi fi sëñ bi mooy ndigal lu ko sëñ bi woo sant mu indi ko indi wala lu mu war a jëf si wala lu mu war a indi waaye daawut jege sëñ bi da ko daan dànd ndax ngir gën a mën a sàmm ak taalibeem ak pas-pasam ci digganteem ak sëriñ bi boo gisee ñun li ñu dal nii dal nu fenne mooy dañoo jege sëñ bi xam nga jumaa jaa ngi nii ku baax kaa ngi tëdd fii te Cheikh Ibra Fall nee woon na bët ak xef ñoo dëkk ñu ne ko waaw mag na la ko wax ci njaarim mu ne waaye bët du gis xef ñu ne ko waawoo Fall mu ne jege gaa tax Touba am na ci ñooñ looloo leen dal fi sëñ Touba dañ koo jege lool moo tax xamuñu ko nañ ko war a xamee dëgg-dëgg maam Cheikh mos ta dëkk Touba ma wax la tey bis ni ki tey na la bi Cheikh Ibra sëñ Touba sancee dëkk bi bi sëñ Touba sancee Touba Cheikh Ibra gébb Fall la sëñ tuddoo ko wane gi Touba gébbu kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la ko rafaatale mu sëñ Aliou Fall Mbawar ak njabootam ngi nii ñoo indi ndog yi ngay gis nii léegi ñoom nga fi fekk ñu ñëpp njabootu sëñ Aliou Fall Mbawar lañ sëñ Cheikh mooy seen buntu sëñ Cheikh Fall Mbawar yàlla na fi yàgg loolu te wér gébbu googu nag fa la maam Cheikh Ibrahima Fall sañtoon tuddoo ko wane gi Touba nga xam ne bépp gi ca gébb boo fa taxee gudd soorol bi ngay dàkk lampe bi soorol lamp Fall bi loo pour wan la ne la maam Cheikh Ibrahima Fall daawut ñooxu sëñ bi moo tax foo gis fuñ la mas a wax na la kër sëñ Touba ngi nii laajal kër Cheikh Ibrahima Fall fu mu fa nekkee benn mooy bu fekkee lu mënta ñàkk mu dëkk ci dëkk bi ndax sëñ Touba ko ko sant da koy daan te it Cheikh Ibrahima daaw ko féete ndijoor du ko féete sow penku maanaam du ko féete càmmoñ sow la ko daan féete mooy day jiital sëñ bi ne ci gannaawam saa su nekk moom loolu lay dund gis nga xam nga Touba ngi nii gébb nga ca kaw boo rombee Touba Fall loolu nag moo tax bi maam sëñ Touba ñëwee njaarim maam Cheikh dal Thiès daan na bidiw dañoo bëri yërmande daal di wax ne xeexee doom Thiès nag neex nañoo jëflanteel ndax neex nañoo leb leen te fay ba bor neex nañoo fay leen te bor moo tax sëñ Moussa Ka ca woy wa sax am na fu mu naan ko leeram gi sar ba si Thiès ku ñëw mu diw la ba nga fees li nit ku ñuul ak nit ki weex ñëpp nga bawoo fa ngaay mexe mooy li wër tund jandeer côté boobu yëpp Cheikh Ibrahima leen defar Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ma ko wax Baye Mor Ndiaye Sall noota la dëkk Baye sëñ Ibrahima Wade dafa la dëkk sëñ Mor ja njar jandeer tund jandeer la dëkk bu dee ci biir Thiès sëñ Abdoulaye Yaxin Diop fa la dëkk Baye Baba Ngom fa la dëkkoon Baye Modou Mbaye Issa fa la dëkk góor gi Ibra Thioune Sama Naar fa la dëkk Baye mu Seck Sarsang fa la dëkk Baye Mama Talla Mbaye fa la dëkk sëñ Babacar Lo ci 1892 la ko maam Cheikh toxal si Thiès léegi nag Cheikh Ibra kon pare woon na pour dëkk Thiès parce que mag ñi kenn installé na la fenn nga defe di liggéeyal yàlla waaye nag ndigalal sëñ Touba ku indi njaarim kaay boo ko ndigal di fekk si Thiès fekk ko Madina Fall gëm dëkk xam nga fu nga fekk Daaru Bayra ca tool ya fa la teggee mag ñi nee nañ Cheikh Ibra Fall jar si wattu ca kër ga
noonee la fëtal rek wuti kenn ba lañ ko dabeek warukaay ndax sëñ Touba woo na ko ngir mu dëkk si Thiès moo tax ngir mu dëkk si Njaarim moo tax bi mu ñëwee Njaarim amu fa kër parce que dëkku fa woon sëñ Touba mi ngi ñëw 1912 Njaarim ñu dal ci résidence boobu dend ak mairie bi tubaab yi wax Yéeli Manel na ko wutal ko ay néegi ñax ndax sëñ bi du dëkk ci néegi tabax Yéeli dem kër Baye Laay Gay ñi miin Njaarim xam nañ li may wax Baye Laay ak Yéeli ñoo sempi seen i néeg ñëw sampal ko sëñ bi dëkk foofu ci résidence am na fa at ak lu topp door a dëkk Buqaatul Mubaarak mooy fii ñu miin tey di kër gu mag bi mu dëkk see nag ci la woo Cheikh Ibra Fall yónni ndaw na ko nañu jege si ko maam Cheikh bi mu dikkee te amagu fa kër dafa dal kër maam Cheikh Anta ndax nii lañ defoon ñoom ñaar borom gaawaan moo yar sëñ Mourou Moustapha Fall moom la ko Cheikh Ibra Fall joxoon ku ko bëggoon la lool amoon na ñaari tuut tànk yu mu tudde maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ki soxna Astou Thiam ko jur ki ci des aji Awa Gueye ko jur surtout maam Cheikh Anta surtout Cheikh Fall la ndax soxna Rokhaya Fall mi bokk sëñ Ablaye Fall Ndar ndey moo jur aji Awa Gueye maam Cheikh Anta ko yoroon am nañ ca leer mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall kon jaxasoo woon nañ ñoom ñaar te it lu jiitu loolu bi ko sëñ Touba wàccee fii ci Daaru Salaam moom la ko boole na ko yóbbul ma ko Ndar ca maam Askamara kon maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibrahima Fall dañoo jaxasoo woon moo tax bi mu wàccee Njaarim këram la njëkk a dal en face kër Yéeli bi mu fa wàccee booba Cheikh Ibrahima Fall amugo fa suuf mu tànn Cheikh Atoumane Diop mi nga xam ne moom ñoo bokk cosaan ca Njabi Fall waaye di taalibeem bu ko yàgg jox boppam mu tànn Cheikh Atoumane ngir mu listixaaral ko suuf xoolal ko barab mi ngi ko xoolal fi ñuy wax Mirina tey ci Njaarim maam Cheikh tudde woon ko Madinatu Munawwara ñu koy wax Mirina foofa boo xamul Mirina mooy fi sëñam di Xadi dëkkee ñoom ak sëñ Mourou Ablaye foofu mooy Mirina kër sëñ Mortala Fall ga moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ca des di woon am penc Cheikh Atoumane Diop xool barab boobu na ko fii neex na dëkk Cheikh Ibrahima Fall tànnat rakkam di Serigne Saliou Fall sant ko ngir mu wutal ko barab sëñ Saliou xool fii ñuy wax tey Makka Loy Loy ñu gën koo xam ci kër Cheikh Ibrahima Fall tudde ko Makkatal Mukarram foofu la wàcc liggéey nag moom maam Cheikh foofu la mujj mu daal di xool foofu waaye Cheikh Ibrahima ngi njëkk a dëkk Mirina ba mu dëkkee Mirina nekk fa mag ñi dëkk wër ko ndax fu mu mës a dëkk mag ñim tarbiya am na ci ñooñ dañ xam nga Cheikh Ibra dafa amoon ay xeeti mag ñoo xam ne dafa mat di leera ci jamono jii mooy am na ñooñ fu mu mës a dëkk dafay dëkk ak ñoom am na ñooñ ne da leen a bàyyi ca daara ñu liggéeyal yàlla tey fi ne tasineer am na ñu fa tarbiya ndand am na ñu fa tarbiya Thiès am na ñu fa tarbiya jébbu gi am na ñu fa tarbiya Kawsar am na ñu fa tarbiya waaye nag ñaari bu daan ñëw Njaaréem it am na ñoom daan tànn ngir dëkkal leen waaw ñooñu xam naa ca ñu bëri ndax bi mu dëkkee Mirina Modou Fatma Feggan Matar Gueye war a sës ca Alsane Gueye sës ca Tayfoor Ndiaye sës ca Mor Ami Diop sës ca Mor Mbay Galan sës ca Baye Cheikh Ñang tëgg sës ca Ablaye Ñaxit ñu dëkk wër maam Cheikh Ibrahima Fall kon xam nga jaboot na ndax ak jabootam a ngi dëkk foofu waaye la ko fa jëlee nag laa lay wax mooy lii xaw a mel ne coronavirus bii mooy peste ba nga xam ne bi lii egsee àddina dal ci réewum Sénégal maanaam wër àddina ba dal fii ci sunum réew suñu xel daa delluwaat ca la ñu mag ña waxoon ca peste ba xawoon ca Njaarim ci 1914 jàpp 1918 ndax la fa jële maam Cheikh Ibrahima Fall mooy peste boobu nga daa digg muy mbas ma moo wàcc Njaarim dal fi suuf foo xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo fa dëkkoon ba jot faa yóbbu ak njabootam Serigne Mbacke Xari Diop ki mu bokkal ndey ak baay ñu koy wax Assane Xari Diop Mbacke Xari Diop nag moo jur Cheikh Bassirou Fall alquran tey sëñ Bass mooy xalifa sëñ Mbacke Fall rakki sëñ Mbacke Fall ji nga xam ne soxna Xari Diop ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko wax sëñ Assane Xari Diop peste baa ko yóbbu maam Assou Sylla moo jur sëñ Modou Moustapha Fall ak Serif Assane peste baa ko yóbbu kaba daa wax lii ca mag ña la bokk Cheikh Ibrahima Fall la ko yar Baye Abdou Niang nee na ma sama ndey ca la wàcc liggéey soxna Mati Fall dooyu Modou Fatma waaye Cheikh Ibrahima lañ ko bàyyee la woon loolu nee na ma Cheikh Ibrahima ko wax fa Njaarim moo ma ko nettali léegi nag moom ma ca la wàcc liggéey kon xam nga njabootuk Cheikh Ibrahima kon am nañu loola ma ngi leen di am na ñu ca yóbbu léegi nag ba loola amee Serigne Mor Talla Fall sax danaa ko tudd ak njabootam a ngi fii ndog yi nga gis genn wàll gi ke sëñ Aliou ke sëñ Mor Talla génn kër la ndax ñoo bokk Cheikh Ibrahima soxna Fat Diop Sayer loola nag moo tax njaboot gi ñoo nekk nii ma wax ne kon sëñ Mor Talla moom loola daloon na ko peste ba ndax maa ko gis ca biir wooyam mooy sëñ Touba ko jox ndigal na ko ku faatu na nga ko jullee ku faatu ci peste bi mu jullee la peste ba laal ko ñu ne ko wax ko ku tedd ki mu ne ma gën a xam sama bopp sëñ Touba yónnee ko ñaan mu wér laxasuyaat nekkaat ci ndigal la ku faatuwaat ci peste ba mu jullee peste ba dalaat ko ñu ne ko wax ko sëñ mu ne moo ma gën a xam sama bopp sëñ bi yónnee ko ñaan mu wér maa gis ca woyam mu ne ko peste ñaari yoon jugaat xanaa xar baax a tax ba nga dundaat loola daloon na ko moom doomi Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Mor Talla ba loola amee nag ñoo ko maam Cheikh Ibrahima Fall daal di koy wax ku tedd ki Cheikh Ibrahima Fall dana woon du daw dee moom fa la doon toog di liggéeyal yàlla waaye sëñ Touba ko jox ndigal na ko toxul lii moo jële maam Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1918 mooy foofee ñuy wax Mirina muy Madinatu Munawwara yóbbu ko kër Cheikh tey jii muy Makkatal Mukarram di Makka Loy Loy
mooy peste boobee. léegi nag lu jiitu lu la ne ca jamono boobee nag mu ñëwee njaareem te la ko Serigne Touba woolu woon waxtu timis mu ànd ak Baye Yaram Mbay ca mag ña la ak ñenn ci mag ñi Serigne bi ne ko Ibra Fall kat damay am gan te bëgg nga séntul ma ko te gungeel ma ko waaye Cheikh Ibra xam nga daa dégg sëñ bi ndax diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba seen communication kenn xaju ci ndax lu mas a yendu fi sëñ bi fanaan fi Cheikh Ibra Fall lu mas a yendu fi Cheikh Ibra fanaan fi sëñ bi niñ daan déggante loolu yàlla la loolu moom kenn xaju ci moo tax lu ko sëñ bi mas a wax mu am ci dégg-dégg boo xam ne kenn du ko ca am bi ko sëñ Touba waxee nag ne ko damay séntu gan te damay am gan te bëggoon nga séntu ma te gungeel ma ko mu génn wax sëñ Yaaram fu weer wi toll sëñ Yaaram wax ko mu ne xëy doom ah sëñ Bamba de weeru koor la wax mooy ganam ay ndogu la may togguloo mooy lii ñu fi indi tey daa di ne doom nañ ca jëm nag te lu waaye am def ca daa na ndogu yi ma sëñ Bambay togguloo kat doom Cheikh Ibra nee na ku ma jox lu toll ni tànk nag mooy 15 boo xaaj kon loolu xam nga jëfewutoon Cheikh Ibra nee lu toll ni tànk ku ma ko ci jox ngir ma defal la ko ci ma fàggul la ci loo xam dootu yàq te boo faatu mu dugal àjjana loolu moo waral gars yi amuñu ci sago xam nga fi ne ñi ngi ci jafe-jafe réew mi lay wax ñun du ñun ndax ñun Baye Fall ñun amuñ nee naa la benn problème rek la ñu am mooy li sëñ bëgg te mënuñu ko gis na suñu wopp gépp jàngoro ju ne fi ñun rek loolu la mooy li sëñ bëgg te amuñu ko daal mooy suñu jàngoro waaye li sëñ bi bëgg moom suñ ko mënee wóppatuñ dara dalunu noo gën a wérub dërëm feek ñi ngi jëfe ndigal sëñ bi barki Cheikh Ibra Fall dara dalunu léegi nag ndax benn mooy xam nga nee nañ crise am na ci àddina bi yaa ngi koy dégg nee nañ am na ci réew mi yaa ngi koy dégg gis nga ne lépp tëju na kenn génnatul quarantaine yi moom ñëpp ci lañ bokk ndax kenn demul fenn kenn mënut a génn te xam nga ne ndog yi bu daan ñëw ñu koy togg wóor na leen ne kumte yi da daan bàyyi ko fu ne kumte yi mooy li ñu koy toggee benn mooy xar yi mbaa nag yi wala ganaar yi da nga ko daan jëli ci ñi nga xam ne dañ daan yar ci àll yi ñu daan nekk dafa liggéeyal yàlla moo xam ay tool la moo xam ay daara dafa yar seeni jur ngir waajal ko fi ne kenn mënut a indi benn jur ndax amoo fooy jaar xanaa kon nuñ doon def ba togg ndog yi dina jaaxal nit ñi waaye nag gis nga toog muy dox xam nga amoon na wax yu ko fi jiitu woon maa koy waxaat tey waxuma la toog muy dox waaye dee muy dox sax am na man xam nga loolu xam naa ko man waaye Cheikh Ibra Fall 1930 dafi jóge ba tey jii li bàmmeelam di génne ci addiye benn bàmmeel du ko génne ay millions xam na am naa ci lu ma leer te ndax ña koy séddale ca laa bokk ña koy yóbbu ca laa bokk xam nga kon am naa ci lu ma leer man am naa ci lu ma leer nangami million bu ma sañoon a wax lim bi dama lay wax li muy génne ñu ko yóbbul ko fi nekkal Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim kuy joxe ba addiye ba tëdd sa bàmmeel di joxe addiye kooku bokku ci kon moo tax ma la waxuma la toog muy dox waaye dee muy dox am na léegi nag loolu nag yàlla la loolu barki Cheikh Ibrahima Mame Bousso kuy soje ko wér mënoo ci dara te li may wax ni nëbb moo ko ku yoroy nopp laa la wax Cheikh Ibrahima Fall la te loolu yàllaa ko defal te ku yàlla bind mënoo ci dara léegi nag moo tax lii nga gis nii boo gisee mbooloo mi wàññiku mooy ndigal la ñuy jëfee ndax nun ndigal lañ xam sëriñ bi moo nu wax nanu mbooloo ma daa daje nañ ko wàññi cin yi mbooloo daan nekk nañ fexe ba cin lu nekk lu mu gàtt ñetti nit mbaa ñeent buñ ko ëpp xam nga nag léegi loolu bu amee te lañ daan togg bëri kon faw togg gi mën naa am danañ ko sëñ bee joxe ndigal ngir ñu maanaam ñu limité ko woon te jamono ba ñuy door a tàmbali ñu wàññi ko parce que mbooloo koy def ci misaal laa lay jox rek mooy ku mel ne sëñam di xadi gis nga lam daan toggi par ajjuma njaarim daaw lam bàyyee ci bool du ma wax lim bi kon kooku xam nga ne su fekkente ni bii tere nañ ko mbooloo muy daje kon mel na ne la lim ba daan ñëw mu dootu mën a te ñëw ndax lim boobu mbooloo koy def loolu mooy li nga gis a gudd nii mu nuru la ci mbooloo mu tënku waaye nag téewul li mbooloo mi tënku jëf ji moom nam daan toll lay toll fii may waxe yow nii sax am nañ ndigalal yokku jëf ji waaw am nañ ndigalal yokku jëf ji fii may waxe yow nii jëf ji da yokk ndax Cheikh Ibra ne ku yokkut yaa wàññi te it maam Cheikh sëñ Touba da koo def looloo xam ne Cheikh Ibra Fall saa su ne moom sëñ bi da koo xam sëñ bi dafa xam Cheikh Ibra moo tax saa su ne da koy fekk ci bëggam ndax Cheikh Ibra lim gëm mooy dabe ndab xam nga koo xam ne yow togg ñoom joxe rek mooy sa vie maam loolu nga bëgg loolu ngay dund ñu sant la ko kon yow mooy lëg boo ko sànnee cëb lay defar nga affaire am wax naa la ko Cheikh Ibra Fall moom dabe ndab la waxoon ndax dafa waxoon ne dafa am ku ma sa ñëw fi moom ne ko man de Fall bëgg na maa dab góor ñi waaye aw ma doole Cheikh Ibra Fall ne ko bindal dab mu bind deel bind baa mu ne ko bindal ndab mu bind deel bind baa maam Cheikh na ko dabe ndab ku bëgg a dab góor yàlla yi joxal julli ñuy lekk bu suur buntu boobu rek fi des buntu boobu nag ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jaar ba raw ñëpp mooy lan bokk na ci nee na ñi ma tuuma ak joxe ñam Cheikh Ibrahima nee ñu me tuuma ak joxe ñam ñi ma tuuma mooy li maam Cheikh di dégg kenn dégg ko ndax moo wax ca ndànd na ca ndar na lu dul Ibra Fall wasin bi dégg naa ko Cheikh Ibra Fall nee bu góor doon wasin waxal ma ko moo tax nee na ku ànd ak man waajal doom moo tax ñun ñëpp fi ne waaj nañ
waaw fi ne dara yëngaloon li ci ñuy dégg ci ginnaaw ndax Cheikh Ibrahima waaj la woon waaj nañ bu yàgg maam Cheikh nee na lu ne dégg naa ko tey di ngeen ko dégg ëllëg lu de Ibra Fall wasin na bi te bëggoon wasin nu waxal ma ko daan na waaye nag maa laaj sama borom na ko yan ñaar a gën a gaaw a yëg nit fi yow Cheikh Ibrahima Fall ne ma tuuma ju du dëgg ak joxe ñam sama borom nee moo ma ko wax tuuma ju du dëgg ak joxe ñam moo tax nag ndog yi maam Cheikh tàmbalee ko woon ci fukki ndab ak ñaar ca njëriñ li may wax 1915 jàpp 1916 la fukki ndab ak ñaar boole ci super bi da nga koy gis fii di nga xam ne da nga gis ndab yi nga gis benn super buñ ci boole super boobu Cheikh Ibrahima Fall la ko daa def daan ko toggaloo ñoom Baye Cheikh Tall Galo ndax maam Cheikh góor a ko daan toggal lu ëpp ci lu mu daan jëfandikoo ak li daan dem ci ku tedd ki jigéen daaw ko toggal léegi nag buñ ko masaan a togg pare yan ko mag ñu yóbbu kër gu mag boo ñëwee kees ndab yi day am keesu boppam fa lañ koy teg ku baax kee toog ba mu sopp moo génn xool ndab yi waaye nag lu jiitu ndog yi Cheikh Ibrahima Fall daana togg ay añ di ko yóbbul ku tedd ki ba bi muy togg ndog yi ci njëriñ te Sëñ Tuubaa sant ko koy daana ko booleeg añ yi ndax añ yi musta manqué moom Sëñ Musaa Ka wax nañu ko guddeeg ba jekk ñam ya di ñëw ba am ba xëy sàkkum pexe loolu musta deñ kon moo tax Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng na ma bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall nekk na Thiès daana xëy di togg ay ñam di ko teg ci saxaar gi ñuy wax rigueur saxaar gi di ko indi njaarim donga yi ànd ci di sikar am na daaj boo xam ne rigueur lañ ko tudde ñu koy wax dégg daaj gaa yi xam sikar xam nañ ko daaj bu doy waar la boo xam boo ko masaan yëkkati ci kanam mag ñi xamoon démb dafa am fu mu leen di yóbbu ca jamonoy ndog yi lañ ko daan daaj ci biir saxaar gi ñu koy wax rigueur moo tax daaj bi rigueur la tudd ñu ko wax dégg daaj loolu nag Mame Bousso day wane ne kon Cheikh Ibrahima daal dégg sëñ bi moo tax nag bi nga xam ni yàlla dogal na liggéey na liggéeyu ndog yi ca jamono boobu nag la xewoon ca jamono boobu mooy la gënoon a risque ci togg mooy lañ daan wooyee jamono boobu ak noos ci xeetu ñam moom la maam Cheikh daan togg daan ko yóbbul sëriñ bi togg na ko nag lu ëpp fukki at ak juróom ndax 1915 16 ba jàpp 1930 kon loolu togg na ko lu ëpp fukki at ak juróom léegi nag ba mu ko toggee ba nga xam ne yàlla dogal na jóge na fi sëñ Modou Moustapha Fall ko fi njëkk a wutu 1930 ba 1950 kon toog na fi ñaar fukki at di Cheikh Ibra Fall daan ko toggee ci njaarim di ko yóbbul sëñ Modou Moustapha Mbacké ba sëñ Modou Moustapha jógee fi 1945 mu yóbbul ko sëñ Fallu ci juróomi at muy Cheikh Moustapha Fall bi loolu amee mu jóge fi sëñ Mor Talla Fall moo ko wut ci xilaafa gi togg na ko ñeenti at ndax 1950 ba 1954 54 fin 54 waaw parce que le 27 décembre 1953 la nelaw ñu ñaane ko le 2 janvier 1954 kon fin ba tey loolu benn la rek ñeenti at la fi toog moom togg na ko daan ko yóbbul moom itam sëñ Fallu ci jamono boobu ba mu fi jógee sëñ Ablaye Fall Ndar wóotu fi sëñ Mor Talla toog xilaaf ak Cheikh Ibra ci 1954 ba 1975 nga xam ne ñaar fukki at ak lu topp sëñ Ablaye togg na ko ndog yi ca njaarim booba timit di ko yóbbul ku fi nekkal sëñ Touba ma xam ne moom sax ci weeru koor daanaka ci la newoon ci wàccaay ndax gannaaw korite la fi bàyyi ko weeru koor woowee yëpp mi ngi woon ci wàccaay téewul ndog yi dara musta manqué da daan dem te boobu sëñ Modou Aminta Fall moo ne ci wetam nekkal fi jëwri nag ku fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikh Modou Fall bi sëñ Ablaye jógee itam sëñ Assane Fall togg na ko ci juróomi at muy 1975 ba 1980 moom itam di ko yóbbul ku fi nekkal sëñ Touba di ko toggi mu sol yokk ko lool nag yokk ko bu baax Chérif Assane bi fi sëñ Assane jógee sëñ Abdou Sakkour togg na ko ñeenti at muy 1980 ba 1984 moom itam togg na ko di ko indil sëñ Abdou Lahad bi fi sëñ Abdou Sakkour jógee itam nga xam sëñ Abdou Sakkour bu ñu koy togg booba sax doomi Cheikh Ibra Fall yu jigéen yu bëri ñi ngi fi nga xam ne ñoom ñoo ko daa gunge ci liggéey boobu daan ko séddale ñoom bàjjan Assou Fall Ndiaye Njare bàjjan Assou Fall Mbar bàjjan Wali Fall mag ñooñu nga xam ne Cheikh Ibra leen meññ ñoo daan séddale ndog yi ca la ma mag nga daan nettali bi sëñ Abdou Sakkour jógee sëñ Modou Aminta Fall la ko jël ci 1984 ba 2006 nga xam ne moom te ñaar fukki at lu topp yoo xam ne liggéeyal na ko Cheikh Ibra Fall ci ndog yi muy liggéeyal bu am solo moo xamante ne bi def na ci lu rëy nag sëñ Modou Aminta di jàmbaar lool nag dama koy wax saa su ne damay wax ne dafa mel ne moom documentaire boo xam ne Cheikh Ibra Fall da koo defoon defal ko boppam ba 1984 nag ñu tegaat cassette bi nag ba 2006 sëñ Modou Aminta moom du dara moom wutewut daray Cheikh Ibra Fall moom mu sotti la waaw bi mu fi sëñ Modou Aminta jógee nag jàmbaar jii di sëñ Cheikh Jëm nga xam ne toog muy dox moom boo ko déggatee ko la koy laaj ŋàbb ko ci loxo indi ko ci sëñ Cheikh Jëm boo Mame Bousso foo dajeetee ku naan la toog muy dox amul ŋàbbal loxom indi ko ci sëñ Cheikh Jëm kooku mooy toog muy dox demul fenn doo ko dégg Italie déggoo ko France déggoo ko Amérique déggoo ko fenn ci àddina si gisoo ko Ndakaaru mosoo gis image su sëñ Cheikh Jëm bu ñu nee Ndakaaru la nekk njaarim gi sax gisoo ko fi mi ngi toog lépp dox ndax ndog yi sëñ Cheikh Jëm ko indi ci ñamu Touba moo ko yokku ñamu Touba mooy lii ñu koy def tey sëñ Cheikh Jëm ko fi def projet milliards ci sëñ Cheikh Jëm nga ko déggee héliport 5 milliards la woon stade bii gis nga ni mu demee ak liggéey yi kon kooku la Cheikh Ibra waxoon na ko dal Baye Abdou Niang moom ma ko nettali te ma ko wax mag la Cheikh Ibra ko yar ana sama kurus mi ngi nii
moo ma ko nettali moo ma ko wax ci làmmiñu boppam moo ma ne samaam Seex a wax kenn nettaluwuma man lu ma wax firnde lay am moo ma ne nii laa Cheikh Ibra toog te njaareem jekki-jekki yëkkati kii kurus ne lii lu mu maa ngi ne cell mun a téye ngeen a wax ñu ne kurus mun a waaw kay ab laax boo ko ràccee na ko xiif te borom laax ba tërawul da nga xiif loo yàggal ci raxasu ta yàpp Cheikh Ibra nee na bu ñuy laajte li ñuy laaj araamul ta nga xam loo yeex a tontu doom lii lu mu ngeen na cell mag ñi ne kurus mun a lu mu baaxoo doon ci lim am ku ne téeméer keneen na téeméer Cheikh Ibra na mbaalan am ku ne juróom-ñeent fa juróom-ñeent mun naa doom lu ca gën a wér mag ñi ne téeméer mun a boo koy wér ba jot per bu xar Cheikh Ibra nee na te tàqalu ak per yi mi ngi ci nas bi bul ko jël doom ndax boo jëlee boo yëgalee sa lim manqué boobu mi ngi wax gannaawam su ma fi jógee Cheikh Ibra Fall ne bu leen ma jukkat bu leen ma jéggat bu leen ma jeexaat bu leen ma càmbar ku toog ci sama sées bi doom bu leen ma ko xeebal Cheikh Ibra Fall ne lu manqué mu dana dugg ci biiram mottali ko am ñu nag mun a ges naa doom ku xaaj ma barak Fall ne ko mu duggee maaroo mu ne ko lu tax nga ne mu ne ko bu def dofa nag ki la fi toogal ëllëg Cheikh Ibra Fall ne ko doom topp sil dofoo te réeroo ab dof suñ koy dóor ngay att looy wax bàyyi mu duggee ne ko xanaa bul ko gaañ dofub diwa mun a buy saab dof man Ibra Fall ma jóge fi mu toogal ma ci saab sées say ba daanu fi suuf jëlal leen sang ba mu set teg ci kaw sées bi ndem toogal na ma su laaj jotee Cheikh Ibra Fall ne comme doyul nekkul li ñu laaj noo koy def bu ne jox ki toogal sëñ Bamba doom jox leen bu fay jotee seq leen ko ak moom daan na fii ma toog ba bis penc ku fi toog su diglee def leen su teree ba leen su laajee jox leen su wootee wuju leen su xamul ma xamal ko mooy sëñ Cheikh jëmm su amul ma amal ko mooy sëñ Cheikh jëmm bu mënuma mën a ko maay fay te du ma jeel kooku moo nekk Mbàkke tey moo yóbbu liggéey bi foo xam ne kawe nañ njortu ñëpp sëñ Thierno Mbacke gelongal mi ngi may dégg moo mën a maa ko xamoon dem ci daara jumaa ji daawul sol dàll daara ji ci biir jumaa ji sëñ Moussa Fall ko fi indi woon sëñ Falloo ko yar fii tarbiya sëñ Cheikh jëm mi sëñ Fallu mee ko tarbiya fii ci jumaa ji maanaam maa ko xamoon dem boobu Cheikh Moussa Fall ngi fi xam ko tey ma xam ne lii mu am jomb ko kon Cheikh Ibra Fall wane boppam ci moom moo tax nañ ñaan yàlla mu yàgg fi lool mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi yàgg fi lool loolu daal amoon naa ci lu ma dencoon. waaw bala ngay tàggoo comme feebar bi nga xam ne dugg na ci Sénégal muy Covid 19. ak par rapport ak daaw naka ngeen waajale organiser ndogu yi ba tax na ngeen di mën a am loo leen indi comme que wax nga ko sa biir wax ne dëkk yi ngeen daan dem di wuti ay xar tamit mënatu leen faa dem ndax yéen a ngi togg comme xeeti bernde yi ngeen daan togg ba léegi wala tamit da ngeen koy oy. waaw looloo jaaxal ñëpp ndax moom man li ma la wax moo am xar yi moom ñëwul man wax dëgg gisuma fi benn camion fenn ndax man mi di waxee bokk naa ci ñi daan faral yenn saa yi ñu ne bitim réew wala dara yónnee ay liggéey wala ñu ma ànd ak ñoom ñu dem ci daral yi wala ñu dem ci yenn dara yi ci biti di jënd ay nag wala di ko indi sëñ bi gisaguma loolu man waaye nag xam naa ne la njëg ga kon jam daan jar mi ngi jaar ci buumu jokkookaay yi am na buum yu gaaw yoo xam boo ci yebee dara léegi fi ngoon nga jot ci yow loolu xam nga ko ndax ñàkkul ne léeg-léeg mu ñëw fi yow léegi nag yooyee mooy ñëw fi sëñ bi murid yi moom xam nga ñun ba ñuy jébbalu Cheikh Ibra Fall ba muy jox sa boppam sëñ bi waxu ko woon na ko danaa jébbal naa sama àddina àllaaxira waaye suñ demee ba feebar am wala jamono ji metti nag ma dimbali ma mën a bàyyi ba yëf yi soppi ko yooyu déedéet xam nga waxantuwuñu woon loolu sëñ bi ñun sëñ bi dama la wax ne la waxoon naa ca commencement ba booba ndog yi tàmbalee guñ vidéo bi circulé àdduna bi gis nañ ko lu jamono metti moo xam xaalis am moo xam xaalis ñàkk am moo xam jafe-jafe moo xam lu mën a xew lu jamono metti lu mu xat-xat ndog yi Cheikh Ibra Fall yi mu dana dem sëñ bi ci loolu lañ taxaw nii maanaam fi ne nii li xaalis bi moom fi ñu bàyyi ko kenn mënu la ko wax fi ne nii maa la wax loolu kenn mënu la ko wax moom li ko fi indi moom kenn xamu ko loolu moom xam naa Cheikh Ibra ndax kenn demul fenn liggéey yu bëri taxaw na bitim réew moom wax dëgg dañ leen di ñaanal sama borom teggil leen nattu bi waaye dañoo sax am kersa yi ak rus sax di woo kenn ci biti naan ko nangam parce que gis nañu liggéeyuñ ñu nga tëdd ñu ci bëri am na ñooñ ci seen boutique yi lañ yaakaaroon di xëy am na ñoo xam dañ daan lal di jaay ñii amuñu woon ay këyit dañ daan xëy di loolu dematuñ fenn kooku mënoo ko woo di ko laaj dara wala di ko def dara moo tax lii togg ndog yi moom daal lu mën a xew daal mooy toog muy dox daal am na daal man daal maa la wax loolu fi yëf yi daal toog muy dox daal fi ne ci lañ ne nii. jërëjëf Serigne noo ngi noos bu baax noonu. jaajëf bala ñuy daaneel sunu kàddu laaj la boo xamante ni si mbokk yi moo ñu ko yóbbante ndax boo gisee déguisement yi bari na te wuute te fu nekk buntu kër Cheikh Ibra Fall ndax ñoom kat bëgg nañoo xam ba xam dañuy togg mbooleem fu buntu kër Cheikh Ibra Fall nekk yóbbu ki fi nekkal wala dañuy togg rek kenn ku nekk dem sa buntu ci kër Serigne Touba. waaw kay xam nga liggéey yi dafa coppite gi ci am danaa ko leeral ngir ñiy seetaan xam ko coppite gi mooy xam nga yàlla dafa dogal nag buntu kër Cheikh Ibra yi fukki buntu kër ak lu topp la fukki buntu kër ak lu topp léegi nag am na ñoo xamante ne bii yàlla dogal na tàmbale ko sëñ Cheikh jëmmu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi mooy buntam ndax ki fi nekkal sëñ Touba moom ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall moom ci ki fi nekkal sëñ Touba la nekk. am na ci ñoo xamante ne bii yàlla dogal na ñoom it ci sëñ bi lañ aju Cheikh Mouhamadou Mountakha am na ñoo xamante ne bii ñoom ci sëñ Cheikh jëmmu lañ aju donte ne Cheikh Ibra moo jur seen i wayjur waaye lu mën a xew mooy bu nekk sëñ Cheikh jëmmu mooy
mbana yi da ko daa séddale ay rakkam ak yenn seex yi lam daan togg ci mbana day wax ne rakk sàngam benn cin rakk sàngam benn cin rakk sàngam benn cin seex sàngam benn cin seex sàngam benn cin seex xam nga la kon xam nga kon leen lu ci nekk da ko daan séddale ci ak njabootam léegi nag yàlla dogal na nag léegi bi ñu demee ba lii am te dajaloo bi ñu koy bañ ci biir kër ga ndax li xew ndax dañoo wax ne feebar bi dajaloo bi da ko yokk maanaam séparé wu moom moo gën léegi nag ci la sëñ bi wax ne kenn ku ne nga xam da nga fa amoon cin léegi danañ la indil la nga daan togg sa biir kër nga toggee ko fa boo koy toggee sa biir kër nga wàññi dajaloo mbooloo mi nga xamante ne bii moom cin lu nekk ñetti nit mbaa ñeenti nit mënut a ñàkk ñoo koy togg suñ ko toggee ba noppi kenn ku ne da nga koy yanu indi ko sëñ Cheikh Jëmm ci ñi nga xam dañoo aju ci sëñ Cheikh Jëmm nag laa wax moo xam seex yi moo xam rakk yi nga xam dañoo aju ci moom dañ koy togg indi ko buñ ko toggee indi ko léegi ñu daal di koy dajale ci biir kër ga waaye tamit mbooloo ya ko daan tiimit sëñ bi daa interdit mbooloo mi même sëriñ bi ci boppam moom biir këram soxnay boppam mooy njabootu boppam amoon nañ ay mbana yoo xamante ne bii ñoom it njabootu boppam gi ñoo koy togg ci biir kër ga jërëjëf sëñ Youssou ba loolu amee itam yàlla dogal na buñ dajalee lépp ci biir kër ga dañuy daal di jël lépp daal di koy teg ci oto bi mooy camion bi nga gis fii mu di fi gaare par ngoon su ko defee ñu daal di koy indi buñ ko indee fii nag ñu daal di koy séddale yaa ngi dégg buñ ñëwee dugal ko fii ci biir moo xam ko sëñ Blaat moo xam ko sëñ Bondeur moo xam ko sëñ Fallou fu bool dem fa léegi nag ñi nga xam ne nag rakki sëñ bi lañ te kenn ku ci nekk sa bunt de Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xamante ni bii ku ne Cheikh Ibra Fall moom meññ sa wayjur ñoom i tamit ndigal liñ joxe mooy wute wut ak la sëñ Cheikh Jëmbu def fi nag kenn ku bokk ci Cheikh Ibra Fall ku wuteeg sëñ Cheikh Jëmbu amul mooy lan mooy li ñu sëñ bi sant moom ñëpp la ko boole sëñ Cheikh Jëmbu nag mooy Cheikh Ibra Fall moo tax ndigal li moom ci loxoom lay tegu waaye nag jàppal ne buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp ko bokk waaw kenn ku ne da nga jot ndigal ni ko sëñ Cheikh Jëmbu jotee su ko defee nag mooy ñu daal di moytu ndajaloo yi boo demee que sëñ Cheikh Fall Mbor jëfandikoo nañ ndigal loolu mooy moytu nañ dajaloo bi ak mbooloo mi teewul nag jëf ja sëñ Cheikh Fall Mbor daa jëf da koo yokk waaye wàññiwu ca dara boo demee que sëñ Abdou Fall Roqee muy xalif sëñ Motala jëf ja sëñ Abdou Roqee daa jëf da koo yokk waaye wàññiwu ca dara boo demee que sëñ Ablaye Fall Ndar moom itam sëñ Taala jëf jëm daan jëf sëñ Mour Ablaye mu jële ko ci liggéey bi ci loxoom moom itam da koo yokk boo demee que sëñ Abdou Sakkour sëñ Fallam sëñ Abdou Sakkour daa yokkul liggéey bi waaye wàññiwu ca dara boo demee que sëñ Assane Fall sëñ di Xadi ajjuma lay togg ñu ngi koy séntu da koo yokk yaa ngi dégg boo demee Daaru Xafoor dañoo yokku liggéey bi ñoom itam wàññiwuñ ca dara boo demee que sëñ Mourou Mbenn noonu kër goo dem ci bundu ko Seera Fall yi wàññiwuñ ca dara boo gisee coppitiku daal li ci coppiku daal mooy mbooloo ya daa daje moom lañ wàññi ndax la tax ñu wàññi ko mooy comme feebar bi wax nañ ne am na te ñu ngi koy dégg ci réew mi di ko dégg ci suñu dëkk yi ci suñu gox yi te bëgg nañ mu saafarawu ñu wax ne li ñu docteur yi digal faaw ñu di ko def benn mooy kuy dugg ci biir fi ne Baay Fall yëpp ku ci dugg ci kër ku mu mën a doon nag da nga raxasu maa nga ca saabu baa nga ca buntu kër ga da nga raxasu ba set say loxo da nga diwoo sel da nga takk masque xam naa ci ñooñ sax seen biir kër dañu wax ne ku takkul masque sëñ bi dafa wax ne nañ ko génn kër mel ni civilisation boobu daan nañ ko gis kër sëñ Cheikh Jëmbu Fall avant ñu koy digle waaw xam nga Cheikh Ibra Fall moom ci set la ma sa dëkk koo xam ne yow bi nga nekkee Ndar mbedd moo masarom mu tilim yaag sa mbooloo da ngay jël temps leeñ lépp na addiyee sëñ Bamba te booba yàgg na booba tubaab yi fi nekk Cheikh Ibra Fall nee na ndab lu taq yàlla du ci def am ñamam xanaa xamul li ñu digal dañu cee fekk te man ni ma ko bëggee sax man mooy bu jàllee ñu continuer ko fi ne gis nga masque yeeg ak sel yeeg saabu yi dafa war a doon lu sax moom bu lii jeexee yàlla na jeex léegi waaye bu jeexee daa war a continuer ndax set ci jaamu yàlla la bokk maam Cheikh Ibrahima Fall mustas foo ko masaan gis lu set na daan sol ba gis nga benn photo boo ko gisee mu sol lu kii foo ko gis dafa set Cheikh Ibrahima Fall dafa civilisé set rafet waaw di koo xam ne boo ko gisee xam ne góor dëgg ngi nii kooku loolu la tàggat ci ak njabootam foo leen fekk parfum yu gën a seer la ñuy jëfandikoo foo leen fekk ñi ngi jàng Alxuraan foo fekk ñu ngi sell foo leen bett mën ngeen jox kaamil wala nga jox leen téere foofu la loolu la ñuy dund mooy waaye image yeneen yi ngay gis nag muy nuru dara ñu koy askan la Baye Fall dafa bokkut ak la Cheikh Fall nekkoon waaye da ko waxoon Baye Cheikh Tall ga loo xam naa fa laay daanale daf ko ne ndax xam nga waame mu ne ko nu muy mel mu ne ko ndox mu bëri lay doon waaye bu jógee ca tund wa di wal jëm ci déeg bi doom lu mu romb dana ko indaale waaw lu mu romb dana ko indaale Cheikh Fall nee na waame bu jógee ca tund wa jëm ci déeg bi lu mu romb dana ko indaale waaye Cheikh Tall nee ma ne Fall mu ne ma ndox buy dem ndox rek lay yóbbu léegi nag xam nga li am solo mooy fexee doon ndox ndax boo dee xeer wala nga bant bu ndox ma ngiisee fa la lay bàyyi Cheikh Fall nee na waame bu jógee ca tund wa di wal jëm ci déeg bi du ba dara xottiti këyit yeeg bant yu sew saan yëpp lay indi waaye ndox buy dem ndox rek lay yóbbu kon Cheikh Fall nee ñu fexee doon ndox mooy tax ñu ngees nag waaye ku doonu xeer fa ngay des moo tax koo ne bokkoo ci mu gis boppam waaye Cheikh Fall nee ndox buy dem ndox rek lay yóbbu mala ngay daaneel sëñ Mamour comme xam nga ne couvre-feu bi 20h lay commencé ndax seen digganteeg takk der yi nemmeeku gën ci jafe-jafe wala amagu ci waaw loolu nag njortu naa ne képp koo xam ne dégg nga Cheikh Ibra Fall
doo am benn jafe-jafe ak ñoom ndax xoolal est-ce que xam nga ne du ma sañ a tudd tur waaye xam naa ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yi koo xam ne ak njabootam Cheikh Ibra jur baayam de xam nga li ma lay wax nii rek mën naa koo boole ñëpp ndax ñëpp loolu la ñuy dund waaye man xam naa laa wax benn buntu kër goo xam ne ba ma ko xamee ba tey benn oto bu assurance am jeex wala benn këyit bu jeex ci oto buy génn ci biir këram amul oto mbaar yii nga xam ne ñooy yóbbu liggéey sëñ Touba yeeg yooyu maanaam oto bi 14 personnes du ko weesu mooy bu dee ci gannaaw 6 fee muy lan 12 bu dee ci kanam 2 mooy kiy dawal ak kii ci wet 14 personnes otoom du ko ëpp bi ci des it mooy bañ xasee wax ne tëj nañ frontières yi bu oto dawate ba tey jii xam naa ñenn ci bundu kër Cheikh Ibra Fall ñoo xam ne benn oto bu ñu yilif bu nekk seen tur bu génn seen bundu kër amul bu tàkk laa la wax tàkk sax defu ko loolu gën a xanaa loolu nag xanaa ki nga xam ne yow ba sëñ bi nee bañ nee ndigal jot nañ ko ngir tëj nañ frontière te bu kenn génnati waxtu sàngam yow oto tàkkatul sa kër xanaa jëfandikoo ndigal foofu la yem dama lay wax benn mbir mooy kër Cheikh Ibra Fall gis naa ñuy dundee loi yi ñu teg barki Cheikh Ibra Fall gis naa ñu koy dundee noo xam ne wallahi nasim ne ñi ko fi teg sax egguñu foofu maanaam niñ koy appliqué ñoom ñi ko fi teg laa la àgguguñ fa ndax ci biir kër gi rek laa la wax de am na ci ñooñ seen biir kër dama la wax ne la loo man di wax ak ñoom ci seen biir kër génnuñu ko waaye seen masque du teggi ko ba ngoon jot tëdd ci la koy tekki loo man di wax ak ñoom ci biir kër gi nag masque yi du tekki te génnuñu seen buntu kër te xanaa fii dañ ne sax léeg-léeg booy génn ci kër gi wala nangam bokk ba daje nit sax mais ñee waxuma la daje waaye dama la wax ne seen biir lal seen kaw lal bi ñu toog ci seen biir néeg nga xam ne ñoom képp fa ne sax seen masque buñ ko doon yendu ba jant bi sotu tekki waxantuma laak nag di génn ci buntu kër gi bay toog ci ëtt bi jaajëfal nañ la bu baax ñooñu kon xanaa mën nañoo bañ a laalanteeg daray waaw yoon de defe naa daal lu yoon masa santaane lu ne Cheikh Ibra ci jiitu ñëpp ndax mos sa jalgati loi ba titre foncier di jafe la daan jël ay këyam titre foncier ko ba fii may waxe yow nii xam naa kër goo xam ne bi ñu ko jëndal sëñ Touba ci Ndar waa Ndar di ko jëndal sëñ Touba bañ demee jënd kër gi ba pare dem ca mairie ba di defar kayit yi turu Cheikh Ibra Fall lañ ca fekk titre foncier la daan kër gu mës a jënd daam kayit permis gis naa permis yoo xam ne 1926 la ko maam Cheikh passé seeni borom nga xam ne mosuñoo dawal te amuñu permis 1926 kon xanaa ñooñu bii leen maam Cheikh Ibra Fall di wutal permis booba ku tedd kaa ngi fi xam naa ñooñ ba mu leen di wutal machine sancerre ñuy ñaw ca Ndar loola yàgg na boobu sëñ Touba ngi fi ñoom moo tolla Wade mi jur Ablaye Wade ñëpp ca lañ bokk machine yañ daan ñëwee sancerre Cheikh Ibra Fall ko jënd kon Cheikh Ibra Fall ku mas a tegu ci yoon la moom daal li ma bëgg a xam daal mooy Cheikh Ibra moom nit la woon ndof gi nag lañ war a xam fu ñu ko jëlee loolu rek laay leer. jërëjëf comme ni ko Serigne Mamour Ndao waxee kàddu yi am na solo bu baax a baax te matale na comme ni ngeen ko daan faral di gisee mbooloo mi di bari ak wàññite amu ci yokkute rek moo ci am état d'urgence bi nga xamante ni si am na ci réewum Sénégal ak couvre-feu bi Covid 19 bi nga xamante ni si moo waral ngeen gis mbooloo mu néew mi kon ñoo ngi koy jaajëfal lu baax ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni si yëkkati na ko fi comme ni mu ñu ko defalee woon daaw defal ñu ko Masalik noonu la ñu ko defalee tamit ñuy ñaan tamit ñu tasewaat feek moom at yu bëree bëri yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem fu buntu kër Cheikh Ibrahima Fall nekk ñu leen di ñaanal kooruk jàmm Rafah TV moo ngi leen di tàgg ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf